نعيش تحت ظلالي ننسى الهموم بقربي. لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان إليه تنصت الأكوان وفيه تعطر الآذان. والقرآن ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق. والقرآن أسعد به قلوبنا واغفر به ذنوبنا واشرح به صدورنا يا ربنا. أذهب به أحزاننا فرج به همومنا واجعله شاهدا لنا يا ربنا. تنصت الأكوان وفيه تعطر الآذان. والقرآن ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بني سانتي يالا جولي سي يونس بي نيغي ام كونتانت اك مبتي delu ci fi di len présenter sen émission bu mag bi émission bi nga xamni sénégal ñep mom lañu xaar muy les merveilles de la umma. Les merveilles de la umma nak di andil sénégalais yi nga xamanteni ñoy hafizul qur'an yi ak kari yi nga xamanteni moy kari sénégal yi. Tay nak ma andi fi ñaari kari yo xamanteni mom defena ni tay mom dina yéme dal dina yéme limay wax sank bi may dugg ci plateau bi rek yalla bu ciat dugg parce que xamna ni tay fi dina rir tay ñikoy sétane dinañ xamni alcorane rek kay deug ndax ñaan ñi invité tay ma sha Allah dañ leen di baña ciatu waye nak ay ndanan lañu ci li nga xamanteni moy tafsirul quran ndax ku ci nek ni nga mel ci alcorane taxna ba nit ñu bari bëgg déglu alcorane légui bëgg ko jang té gannaaw yalla ñom ñi ñoo tax. Kon ku ci ñëk mom moy Mohamed Sen Wadduha mom lay wax. Mohamed Sen Wadduha nek ties fele nek fa naym nek fa ambulancier ma sha Allah difa liggéey bu am solo nek yore juma grand juma ties bi lepp moko fay def ndax xarañam ci technique ci lepp lo xamanteni rek jëm na ci mbirum aduna rawatina alquranul karim. Tay kon mom lañuy dalal Sénégal yépp doon ko xaar nak ndax sa fa ñaari at ma ngi koy wër mais mënuma ko won japp mais tay mom japp nako Mohamed ki nga xamne moy Mohamed Sen. Kenen ki nak mom xam ngeen ko moy borom émission bi moy Imam Makhtar Dieye bo len di fateliko ba muy soga ñew bobu ñu nga noir ouest foar ba mu ngeke ñew ci émission bi dañu émission ba paré munema tonton maniko na munema bu sobe yalla émission bi dina dem ba ku bëgg deggati alcorane bu neex ci émission bi nga koy xaar té tay lolu deggna. Kon Seigne Makhtar Dieye tay lañ fi dalal nga xamanteni limay wax na am dem mu may ré mo yoré buzz bi fi mu né mo yoré buzz bi té buzz té du baat buzz nak buzz bu baax bi deus bu xalal bi mom lay ñuy wax nga xamanteni lepp ci alcorane ndax jang alcorane Sénégal yépp bi mu ngi ni moko def nako té lolu defena ni waxuma la bëgg sax mais tuyaaba yi ci sénégalais yi di am buñ koy déglu sax lolu defena ni buñ ko ñaanalé rek yalla defal ko tawfiix ñukoy ñaanal nak ciat ak lamiñ diko ñaanal guddu fan ak wër yalla bayil ñuko fi ba ci kanam lolu gaay naan señ ci dal man mom la koy ñaanal yag fi lolu te wër cheikh makhtar ma sha Allah ndax xamna fim tollu ci man dom la ci man ma sha Allah rawati na nak sama soppi bi nga xamanteni xaaron nako tay nak dinañ ni mustafa dafa melni tonton mustafa daanu lay leer tay mom damay daanu leer di nuyu momo nga xamanteni mo nek ci xarale gi
momo ndjay de xalé bu jambaré ci liggéey bi rawatina nak chef technique bi di mohammed touré mo fils à moi bo démé nak ci digital bi koku la vertueuse ki né mar mo fa nek nga xamanteni illustration yu rafet yek image bo len koy jot ci jotinu rafet mo koy joxé kon ki né ñu koy ziar bu baaxa baax di ziar babacar ñang nga xamanteni mo nek ci kaw télé bi rawatina nak nga xamanteni gannaaw yalla li ño tax muy suñu PDG Seigne Aliou Ndiaye ñukoy ñaanal yalla ba bëgg alcorane jox alcorane gëddëm ba tay émission bi ni saay bu commencé day tax tok diko sétane tay kolëré nak ci Imam Makhtar ndax Imam Makhtar bëgg nako lool ndax namu oyofé ci kanamu nit ni kon DG ñu ngi lay ñaanal di ñaanal nak suñu directeur rawati nako gis nga ko moma attaya légui jox ma baye dam ndiaye koku mom dañ koy baye ak yalla ndax mom ñaanal na bopam ba paré ndax man na ni néna ku baax rek ñaanal nga sa bop ba paré ku bax ñaanal nga sa bop bu ñoo ñu wéso nak ñu sét nak ñi nga xamanteni ñom lañuy parénel ki bi di len taktagal ndax seen liggéey ci alcorane ku ci melni sama xarit ba Momadou Seck ñukoy fatalé ku saasune mom mo doon PDG au Salih mom mo ñu sponsoriser won yalla def mu jël bakkanam ci accident ya 3 mois ñukoy ñaanal yalla may ko aljana firdaws di ñaanal njabotam yiñ fi bayyi ndiasse Seck ak nga xamanteni moy soxna sukoy Seck ak ay wajurum adja soxna Seck ak ay soxnam ku ci melni yaay Bambi Diouf ak adja Jaxate Sen ñom ñep sa doomu bari ndeysal ñom ñep ñu ngi leen di jox seen wacc way di nuyu sama jarbaat mam penda baro fatima zahra diko khadija diko ndey fatou jien ak fatou bintou diop ak ki nek fele ci saint louis ak aïssa dramé touré nek canada soxna mati yad di suñu soxna su baax sox di kolere ci cheikh makhtar émission bi rek mu ngi don top ak mam antasi nek fele pikine di jigen ju bëgg alcorane roxoyo diop suñu jigen nek kabemer ñu ngi koy jox wacc wayam bu baaxa baaxa baax di wax rek ni tay émission bi non lay teudé ñaari ndanan lañ fi invité bañ na batay sax dafa am ali ño xam dañu ñoo spécial pour sétane ci émission bi ñu ngi ci ki bi ku ci melni magget doomu cheikh makhtar bobu kon ñu ngi lay nuyu imam mohammed sen ñu bayil la nuyu ak ñi teggu ak ñi sétane tay mom xamna ni mom man mom daanu na ba paré xawma nak keneen ayta bismillah assalamu alaykum wa rahmatullah الحمد لله ذي المن والفضل والإحسان والصلاة والسلام على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم على آله وأصحابه وخلفائه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين اللهم يا ربي أمن من الجوع والخوف بلدنا السنغال وسائر بلاد المسلمين اللهم يا ربي أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نيغي نيو بو باخ دي ديلو دي سانت يالا دي جولي سي يوننتام بو تيد بي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم دي نيو وا سنغال ييب di ci jital kilifa diine yi nga xamni ñom ñoy té réew mi di ci tek imam yi nga xamni ñom ñoy jité jaamu yalla yi ak kilifa diine yépp ak nga xamni ñu ngi léral nit ñi seen diine ba nga xamni sanku wuñu niki nonu ci lay nuyu samay ñaari wayjur yu teddi di alhaji omar sen al imam ak soxna aisha gay mu tedd mi di len nuyu di len ziar gën ka tedd nuyo sama toge fi tay ji ñom ño tax ndax ñom ño bay lepp aduna jox ma alquran kon bi len sante bu baakha baax di len ñaanal yalla yalla guddal sen fan amin ci lol lay jalle nuyu sama soxna nga xamni tay ma sha Allah la ta may ñew moma defaral xorom pole ak meme ak lem gi ma sha Allah koku di Mohammed Sen wattu wa ci yepp rek wa nuyu wa ci yepp ma sha Allah ben dekk ñaari gar sama dekk Cheikh Makhtar gaay namon lañ la ma bayil lañ ay ta bismillah wa alhamdulillah رب العالمين وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد المجاهدين وعلى آله حق قدره ومقدره العظيم
ginnaw bi ñu sante yalla julli ci yunus bi sallallahu alaihi wasallam ñu ngi wax assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh di ziar mbollem ñi nga xamantene ñoy tewé émission bi di dundu borom bi subhanahu wa ta'ala jital ci nak borom kër gi ak mbollem personnalité yi koy jappalé ci ligéy bi waye tamit sante mbollem ñi nga xamantene ño nek ci trox yi jité ko ci dine l'islam ñoon yalla na yalla defal len jam amin amin di wax ne dal ci gattal émission bi du yom ayo wa salam tay du yom tay mom lolu ñep xam nañ ko imam cheikh makhtar djey mom tamit xam na ni andi na len ci lo xamantene tay mom lolu seigne mansour dan wax dana ala daw may inshallah alquran rek mën li kon ni ñi def rek moy dañuy bayyi seigne mohammed ah sama turundo mu ubbil ñu jotaay bi alquranul karim bu ko defé ñu dem ci cheikh makhtar bu ko defé après nak duggu ci waxtaan yi touti rek inshallah bismi de di len wax rek mën nañu dem ci facebook bi setane ko wa facebook bi setane ko africa 7 tv inshallah africa 7 tv rek buñ fa duggé dinañ ko setane bu soob yalla ku ko amul lien bi tamit def nako sama estati inshallah ko bëgg setane ñu don laccé bari na deug la ay ci bismi de أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون قد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء لم تنذرهم
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين صدق الله العظيم. الله أكبر يا سلام. لا إله إلا الله. محمد إمام محمد وخنا لنكو ده الله أكبر واجي نانا دانا ملني خوما ننك لكو واتي سا دانا ملني جوتا يخوما لانو بانان لو ترخيص بباري الله أكبر جوتا يبول فورة دانا ملن لكو واخي وانا ليسا اي محمد الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله موتخ ماني سرقال خامو يلني أم يالا أمو درالو ني دسالتي dessalatu ñu daar lul aljana yalla na len ciat cheikhlu imam makhtar ana lo xam ni mu ko sax commentaire je peux pas man mënuma commentaire ni je peux pas a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة ونخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلام
ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان كل من عليها فان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم الله أكبر يا الله يا الله يا الله الله أكبر الحمد لله من أرون سلا على سان جا مام بند بارو مريم جالو نيب إسان ني توب bay mohd jagn fatima ndjay ma sha Allah cherif cisse roqay ndjay ayda jagn cherif cisse allahu akbar mang len di djeglu bu baakha bax parce que defena ni li bis bu ko senegalais mosé bis bu yato defena ni tiaxan ni deglu yep gaay dinañ ko bay ndax alquran rek mo meuna def ni ci xol néna len man fi dama fay wara jugé bo mo tudina o issas badial mu ñew tok fi attanuma li man attanuma ko yalla xamnako waaw donc alhamdullilah ñu sant yalla biñu amé biñu yalla may jeune yu melni yeen ndax li rek day woné ni yalla déssalatu ñu dara ndax luddul alquran alquran la gën alquran mo dakk suukar mo dakk lem mu dakk dom mo dakk jabar kon ñun alquran rek lañu am comme ni makoy waxé sa suné may delu di geureumat seni wajur lendessa yilen tel duggal alquran ba tay ngeen ci beugal nit ñi ni di len jox ay tuyaaba rawati na seni serign ñoñu senegal dañ len amul ñukkal ndax yeen de do len sanni xeer do len jël ay video di saga mag ñi ci tiktok yi do len tacce digeen tamit diko piss ndax jom ngeen lolu do len deglu lo xamni safan la do len xol safan te do len wax safan kon type de senegalais bi bu done senegal dafa normal non lay demé mais yalla baxna ñu ñaan té di yeen di leen ñu ñaanal ndax bokku ngeen ci jang kato alquran ñu teyé senegal ba takul fi mu né ak suñu mag ñu bax ñi bu ko politicien yi tal wallahi bu ko ces polo intellectuel tal buñ ko nangu lu mu leen jaral rek daf ñu ko wara jaral pour paix am ci suñu réew ndax li fi yalla dëx kon mbékté la di gëreumat suñu PDG nga xamanteni li lepp mom la Aliou Ndiaye ak dam mi ma jox émission bi gis nga Mohamed légui bu kié day ñew tok rawatina fatkine akine mar mele ci illustration ak momo ci kaw momo Babacar ci télévision bi kon ñu ngi sant yalla kon ñu bayila nga bëggalata ñu ci alquran ndax xamna ni gaay fi mu ne tay bëggu ñu tonton di wax bu bari te duma sax ubi liñ bi deet dafa neex bu mako couper gaay mere ma do ubi liñ am nañu xamni bo waxe dañ nan la bul ko ubi bayi rek gaay jang ay wa ndaysan waaw bille yalla na fi yalla tour yu tay mu ngi fi nak tay malaka yeurmande malaka yaangi taxaw len deg fi afrika sen ba duñu yobale deet duñu dem da ñu fuñu jëm buñu démé musiba am de imam imam bu tuddati sax dem deet ñom kat dañu gaaw legi li mom buñu démé musiba am lay lay ndax ñi wara défar buñu démé musiba am ñew rek waaw ñeur wërsegi ak terangé ñoñ ñoñ ni ñew rek waaw ak ñi yok noy xam nga ñam ñoo gëna yéme c'est que ñom buñu dem dañu yobbu rapport ne yi ñima fekk afrika set yalla ne ñoñ sax dañu bax andil ma len
astaghfirullah ah mohammed la ngi reba dal ci sou imam baylo bay waxu waxu dem dañu ci tok ba ci kanam rek inshallah at cheikh bi comme ni nga wax tamit ni ngi xaar nak gaay ñew sponsorer comme ni ngi ko waxe waaw wa ñoom tamit ñoom nak ño war di ñew ñoom di tew sa su ne borom barke yek ni sponsoriser ndax africa set li mu len may amul ci aduna bi neena la presse internationale ñoo ne di def ki ci émission bi oh ndessane ñaata émission ñoo fi nek ñu nan ñoom lañu gëna top té mësu ñoo am presse internationale bu ñew fi def ci reportage alcorane mo mel non jeexna kon ñoo yoré li gën africa set ak yoré li gën mo gën ci radio yek télé kon nak cheikh martar kon kon gaay yu bax yi nga xamni ñoo nek fi di téral ñeneen ñi bañuy tedd ba fu bu jankatu alcorane rombe duñ ko xamé sax ndax doye di manam ci waxi OFT manam ñak teranga gamuy lambol te bu ben musicien rombe fe danaka ñepp top ko ndax luxe bamuy andal kon nak li ngeen tay ñoon amna ñi lañ koy jox ñu ngi ci dëkk bi te ay julit leen du deug li nga xamni nak moy cadeau yalla bi nga xamni buñ koy jang sax do and ak sa sago nga xamni li cadeau yalla du dara tay dama amone milliard def ko ci man yoyu leen gëlu suñu mag ñu bax ñi li ñu am lepp ci téré bi mo leen ko may du deug kon nak ñew leen ngeen sponsoriser émission bi mang ci wo bi may rombu legi mang koy rombu muy EMZ tonton mbayge EMZ tonton mbayge sank ñu ngi julli ba paré maniko dañ ma invité tay Africa 7 ma inshallah dañ ban heure la maniko 16h30 kon mang lay ñaan nga ñew japp ci émission bi nga sponsoriser ko EMZ EMZ tonton mbayge xam nga amna reportage bu am solo buñ def ci mom bëgg na entreprise bi ñeu sponsoriser émission bi ngir alcorane karim alhamdoulillah ñom nak comme limu wax rek doomam yi ma leen di jangal ku melni Fatou Gueye ak ñom Babacar ñom ñi nekk fofu yëpp ci EMZ bi ndaysan ma leen di jangal waye di leen wax neene tamit di fatili ne alcorane nekul alal ju nekk ma fay dem borom bi subhanahu wa ta'ala kumu naru ta fay dula ligey lo kon ko waxu daw def ci li rek jappal ne yaangi xaar sa payur ëlëk legi nak bo toge fi nga tok nak ah yawm la yanfa'u malun wala banuna illa man ata allah biqalbin salim bu sa xol selle nga def ci alquran yalla neena fuñ jëm alal du fa jëriñ askan du fa jëriñ dara du fa jëriñ lu fay jëriñ moy la nga lebalon yalla ci xol wu sel defon ko ci jotay alquran allahu akbar ni la ko waxe monsieur le ministre makoy nuy di sama kilifa danaka juma be nga don presenté sank moma fa tek di nuy walé al imam al khalifa mbay mu tedd mi diko jale walé raqam bi gañu dem diko massaw bu baakha baax yalla xamna ni mbekté gi mi andal suma yi tajju juma ak fim ma tek man sa aguma fa ngir alquran di dama togo mom maniko mabla li nga liggéey l'islam reyna juma ji xolal ni mu tollu nga mënon ko def ben 3 étoiles wala 7 étoiles diko luyé di am xaaliss maniko me nga jël ko rek jox ko yalla sunu borom maniko lolou imagine nga tiyaba nim toll munima yalla nango def ta yalla tax allah ñom nitu yalla lañu xor munima ma ngi koy wo mu bok suñu sponsoriser émission soxna mbok na sama sponsor sak ane mu ñewal ma ñaari yele allah akbar sak ane amna luñuy préparer sax ci koor inshallah amna luñuy préparer ci koor bi kon ñoo yeb nañ ko jotay le xari au sénégal waaw bañ ma ne ki mo tabax juma ji dama dem ba ci bama taxawon dama tokat parce que non seulement ñett moma choqué ci mom ba mu ñëwé ki la sol comme li ni mu tuddu way manam deux pièces bu simple ba paré dem tok ci ginnaw ken xamul ci ginnaw kan la tok manam ci kanam la tok sax mais xamnewuma man mo le si man juma ji dama fogné won xawma nan Diallo ki gañu serigne bu mag bobu momadou Diallo xaw mohammed ki dekon ka wala ndaysan samba Diallo pour man nak mom mo tabax juma ji ndax say bu may dem ci wawon dama fay jaar ndekete te liñ ci xamul bu julise bu neela ki moko tabax doko gem le pare ni ma baye lepp lo don def man ñep xam nan ki la wu avant ma yor ambulance chauffeur particulier la won muni ma baye li nga don def nga wax ma lo bëgg ma defal lako nga baye juma ji allahu akbar
machallah yalla na fi yag lol te ñaan nak mu ñew japp ci émission bi comme ni moy jappalé inshallah man namatuma dara deug la machallah ndax mom gis na xam nañ lolou ak señ moori xumma ma nek sa jumaa ji ñep ma ngi leni wo xumma momo wona indi tay retard ma am ni dafa am réunion bu jamp mom motax te inshallah gëm na dina ñew inshallah jere jeuf te amna lu ñuy préparer yoy yep meun nañ ci ci koor gi meun nañ ci liggey bu sobe yalla lolou de am solo ñu ci xaar tamit Ablaye Dia Seniko ñoko ak señ Ndougo Sok borom ties distribution mu bëgg alcorane ties distribution dina la jox numéro bu sobe yalla nga ni ko boole na la ci sponsor ta soko ci boole mu bokko ci inshallah mo ma ñëk solo dara jesner allah ci ngir alcorane allahu akbar machallah baxna jerejeuf mohammed aïcha kon bismillah bëggal ci alcorane man tamit ma fatali waaw ki soxna habibatu ma ngi lay wo ci sponsor yi soxna habibatu deg nga ko aïcha bon aïcha bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف الشيطان للإنسان
ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك commentaire TikTok ma tuto werante dañ nan ñun ay chrétien lañu wala ñu ne gëmuñu dara mais alcorane buñ koy alcorane ci dafa neex buñ koy jang sama xol bi lay ki lool kay ma la ci jox ben film re jamono yi ma nekké université bu Thiès ci jumaaji fofu dafa am ben bis may jang fofu ci jumaaji ma genn ñu jang julli ba paré am kuma dab ku ni wax monsieur Diouf mo ron jaay ticket yi fofu bokku ñu diiné munima yow ya deg na ya don jang sang fi maniko man la munima wallahi dama yakane kassel la munima tay male pay aj nima ba xam filmé won nga ko maniko jotuma ko filmé de munima bi di ñew filmé ko nga yonne mako allahu akbar ndeysane alcorane mel non imam makhtar mom gis nga ko mom tamit fi mu ne comme que ne manan moy khalid beus na de def na rew de dam daf makoy téré dam jaay suñu dem dama koy wax à cette soir té ñoñu di sponsoriser tamit nañu ñëw à cette soir am nañ fi émission bo xamanteni dafa néwon na du daw ñent yoon té gaay ñëw ñu sponsoriser ko parce que kèn ëppul leen audience donc loolu war nañ ci bayyi xel kon imam makhtar ñu bayyi la nga bëggal ñu ci alcorane karim yow tamit inshallah ñu lende sen ma ngi content ci mohammed touré non ngor si mom kay ñaanal leen ko rek chat bañ ko dugg mom waye keuf gele bu fotogé ah fotogé kay say ah non la mbir dang kay xalam way wala sulayman ar-riha qudu wa shay ni mohammed sama cheikh fi il est beau il est gars il chante superbement le Saint Coran bul tax ma defaru wat ayta bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahil wahid
سيد الصمد المتصف بكمال صفات الربوبية رب العالمين المنفرد بمشيئة الإجاز والإعدام رحمته كل ظاهرة وخفية ملك يوم الدين السماء يوم الزحام إياك نعبد يا من يا عبادة نرجو بها العفو والعافية وحسن الختام وإياك نستعين ببلوغ الخيرات الدينية والدنياوية فإنه لا حول ولا قوة إلا بك يا ذا الجلال والإكرام اهدنا الصراط المستقيم الموصل إلى رحاب حضرتك القدسية صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين والشهداء والصالحين الكرام غير المغضوب عليهم ممن بدلوا نفوس توراتك الكلمية ولو
طريق الهداية والسلام. السلام. الذين ضلوا عن طريق الهداية والسلام. Salam. Mohamed, il n'est pas sérieux. Mohamed, il n'est pas sérieux. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Facebook, il m'a dit qu'il n'y a pas de joie. Facebook. Et mes amis, il faut arrêter. Parce que moi, il m'a dit qu'il n'y a pas de joie. Mohamed, il n'y a pas de joie. Imam. Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ousseynou sax mo ngi joy sama gore bi ma andal ak pa market ngi joy kan mo koy deugul ma joy woor na ma isaatan tele bi radio bi ngi joy seigneu sa bo defé ni yow tamen chef da yaqou motax man ay oustaz badiat mi wara ñew tok fi ko baahi ma man ma tok fulé ci mu nekk ni yow ya xol manam ci mois de janvier début année nga ñew xam nga nekkat manam li nga nam pour beugel ko jeunesse effectivement mais bu yakh émission bi yoté deug la deug la ma hi djeglu cheikh imam ma hi djeglu mais xeyna dose bi chef machallah mom la atanul ma ngi nuyu sunu soxna soso tamit fi jaron fatima fatima sar jeul nañ ma lol ndaysan waw ya ngi may wor dima ko wax fatima sar mu ngi top ak ki nga xamanteni moy zainab fall hein ñom tamit machallah ak soxna mu ngi baxel mu ngi nonu bu baax soxna yu baax yoyu ñom adama djiba ak ñom fatou bintou fall ñom rokhaya ak ki nga xamanteni barki dem rek lañ ci joggé ñom tamit di fatima bintou rasoul silla ak ki nga xamanteni mom moy aïcha fall ñom tamit jaar nañ fi machallah di nuyu khalil mi nga xafay wa borom jang momat jibril sembel ñom tamit jaar nañ fi ni lañ ma def ma sha Allah waye bi mom bi dose mom dafa upp rawati nak Hamza Fall sen xarit sen doomu day kari bu mak bobu samedi mu ngi won ak man sama kër ndaysan wala dafa joge rek def nak ben live man lañu invité won wa mu def affaire bu am solo wa mais feñal tonton Moustapha nak xam nga mom Hamza jinni ji mom lañu wa jinni ju mak ma sha Allah kon ni ñuy def rek dañ leen di bayyi wat ñeme tuma teye parole bi legi ngeen jang alquran ndax damay bañ gaay mere ma ndax li bu jeexé gaay duñ doyal woor na mën duñ doyal waaw yalla xam nako ak bismillah muhammad a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون
الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن السفهاء كما آمن الناس قالوا وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين صدق الله العظيم محمد ما شاء الله امام امنا صلو داني لاي باي رك ياك تاميت nga beugal ñu après nak ma baye len xamna ni mom bo len di waddu ha man damay genn fi dengen ndax gis nga Mohamed je pense que Cheikh Makhtar pakistanais sax ko gëna xam legi yow mi taxul ñuy wax dafa nani nar yo la gëna xam bi fan ke ngeen xam ya ilahi tada dama ni bu mu diggalen sen vidéo dama yéem ci yalla xam nga vidéo alquran nga duggal ko même pas 1 mois mu 3 millions et quelques c'est ça ay 1 million et quelques c'est ça legi lol de ngeen di foyé ay bu ko yenn rappeur yi amone ak def ko tu ki yoy dañ nan tekki nañu waaw waye alquran dara do ken do alquran alhamdoulillah kon mang lay baye imam nga beugal ñu
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كافها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب كأنها
ثلاث ليال سويا. الله أسلم يا رب. الله فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا. وحنانا من تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت حيا. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا. فأرسلنا بشرا سويا. صدق الله العظيم. الله أكبر. صدق الله العظيم. يا شيخ مختار موتاخ داماي ريتان كروك دا فا ريباي بغا دي فيديو مبوبو بن خالي دوج تي ني نانكو ماي مختار مو سيرل كو 1 mois rek 1 mois لا اله da may len ma cheikh bi ma seyel ko 1 mois seigne xam nga la motax mare moy dafa am ño xamantene wolu nañ seigne bop wolu bop bo xamantene buñ la jappé 1 mois yoy do rëcc sama cheikh bi kenen ki mom dafa ñew mom teggu ci baat xamna moy gone ak mourid yoy rek ni dox len mako addi billé mu ngi ci ko melni ku bëgg kay ñu kay xamal ni mom té ku bëgg demal ci TikTok bi rek di gis ko mu ne ki nak da ngeen makoy dox addi rek mané ko nono gaay yoy rek ko soxla nak dañu baye ba ci karam rek Seyna Omar nek ba Italy mom moma yone li YouTube bi sax aw mako won néna mu ngi daw ci YouTube bi waaw mu ngi daw amulon Facebook man nga dem ci YouTube bi dem sétane ko mu ngi nono kon ma nuyu wat ni nekkon ci WhatsApp ci ki bi rek Facebook bi parce que bari nañu duma ci dama ci nit ñen rek Aïcha Sen Diagne ak Mohamed Silla Koya defena ni non la de Alassane waaw mom sank tuduna ko Pape Cheikh Diagne Alassane nakala tuddu Jannati Firdaus mom maniko sa turu neexna de waye ñu koy préparer lu am solo Jannatul Firdaus bi ba wéru koor gi ñu inshallah il faut ñu nanguat événement bobu inshallah wéru koor du pour tiaxat wéru koor du pour def lu neexul yalla
wéru koor dañ ni jaamu yalla lepp li neex yalla nañ ko def liko nakari nañ ko tek fele te alquran moko meuna nangu wat ak culture islamique bi nga xamni xalé yi dañuy jang di xir nit ci dañuy way di xir nit ci diine islam li way yonent bi alquran mo wéru koor sax ndax ci la wacc merci beaucoup kon dañ koy nangu wat inshallah xam nga africa sat mom moy unité émission bi aduna bi gissaguñ ko fi mo tax ñu def fi reportage koko africa sat tek ko mom te turki nak presse ba yépp reprendre nañ ko turki parce que dañ leen ko jox comme modèle waaw ku bëgg duggal ci youtube bi rek wala nga dem ci presse turque bi gis ni presque presse écrite bék presse télévision yék yu bari dañ ko reprendre waaw parce que représentant anadolu mo fi ñew fi taxaw ci sama wër waaw moy Emma Esma Esma voilà Esma ñom Mohamed Ndaw sax la fi fekkon sama jarbaat bobu Awa Ndjay mbir fi sax soretul fi ñi liggéey Awa Ndjay ak ki nga xamanteni moy Abdou Khadir Dramé le conseiller national la indiss waaw kon ñi def rek ñom dañu bëgg alcorane turki la yu day xalé fi la taxaw di le woy ku ñu wax Omer nek FKS amna du de xam bo xam dégg na langue bi may ki wax wala dét mais ay camion ciép la daan yab koor gi ak duulin dima ko indil jumaaje fama nek zag makoy sédélé gis nga Omer xamna nak mom xamou noy meuna def ba ngeen gisse inshallah amu ben problème dina la jox li yep inshallah ak Mohamed kon fi mu ne xawla 19 minutes mo ñu déssé dama bëgg ngeen bëggal ci nit ñi ci alcorane karim ci yeen ñaar seeni mbir daan ngeen tassé ci événement xawa jaaxal waaw parce que légui ba Mohamed Sen di tuddu néna Omer daf ko indil camion ciép may la ci camion wala camion lañuy wax man dama jangul luma nambul luma ci forban xam nga oustaz gis nga ko togn kat la la coupe jambour luma ci am ba surtout bobu xam nga ban émission la bëgg créer ku dakk dama yax français lolou non moy genné complexe bi ci sama bop ku dakk dama yax dama bay la dina ko organiser émission ba Mohamed nañ def émission ma rek yow gaay wote ku dakk dam yax ci france rek gis nga amul problème gis nga waji dafa am lo xamantene bo gisé buma nekké plateau melni ku nekk sama kër wax ji ngay wax mom loko deug la lamine biñ la jox yalla mo lako mo lako tay fu mu nekk ni doomu adama dañ ko tuddé al insan yow fatte kat bi kon dafa am lo xamantene du gatché effectivement waji dafa ñew bëgg wañi talibem mu nekk yow mokkolo al qur'an di dem ci émission yi mu ne ko waw señ bi makul mako de waye munuma ka jew de waye fuma ko fek wax ko deug waw manam boko teye du ko jang waw waye bu ko ibbe wax ko deug deug la ak wir motax señ bi ne ko yow deug dangay fo dang may tol ci ay kaddu nek ci kon yoyu war nañ ko baye effectivement gis nga nit dangay firi dangay firi li ne ci yow effectivement naturel motax ñu ne la diw mi dafa naturel jeex na mu ngi non te diw la ay ñep bama ko lakulé nak non la koy laké amna yeen ku dem ba université amna gan yu dikon de université jumaaje sa mo fa yob won way amna gan yu jige won suisse ñew fa ñu and ak sen kuleni ñew tol ba fekk jamono yi ma ngi yengu ci mbay bio ñu ñew ñu ni ma dagay ki ñu dima nuy man len man na tra man na waxal sam bop ndax ku jang alcorane pour man yow dara warula te ndax man arada dunya fa alayhi bil ilm man arada al akhirata fa alayhi bin man arada huma fa wa man arada ilman fa alayhi bil qur'an man lolo tax lepp dama japp ni lepp luma deb na den man rek man nako deug la ma sha Allah ñu ñew lak la man len ndeysa xamna bu lu xoromu ñu ni ma bu len utiliser ay ki nefere fasi man len nu utilise pas les produits chimiques ni des engrais ñu ça c'est quoi man ça c'est cabinet de cheval am ko sam mam la dal sam mam daw faal yalla ko yalla ñu ni ma je ne comprends pas man len derrière maison des cheval mu jeex Mohamed jerejeuf kon ñu ngi Mamadou Cissé ak bëgg sëriñ bi ñom ñëpp ñu ngi leen di ziar ak bëgg sëriñ bi ak ñogu ben xossari job ak Mohamed Sila kon légui xamna ni 16 minutes mo leen déssé légui nak ma bayyi leen ak seen bop rek bi dama ko bëgg bok ak Cheikh Makhtar jeex na waaw mom avant wadou xabi dañ koy jël ba paré surtout takwir la bëgg ñu bok ko mak mom inshallah acci bismillah waawul aj niveau bi dégg ku leen rek wala merci beaucoup imam yow commencé nga li gaay nanaguma ataya waccel ni yoy wala jeulaguñu deuxième am na lewul bi ayta bismillah haj duru tamit mu ngi baye xel mu may massa ni sama ben malade la bo xamni ndaysan yalla nako yalla safar sa yu dem maka yobbu ndaysan yalla nako yalla defal tawfiq yalla defal ku bëgg alcorane ak wuy ni seen wa keri dina ci genn inshallah ci barke alcorane أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة
أُلِفَتْ عَلِمَتْ نَفْسٌ مَا أَحْضَرَتْ فَلَا أُقْسِمُ بِالْخُنَّسِ الْجَوَارِ الْكُنَّسِ وَاللَّيْلِ إِذَا عَسْعَسَ وَالصُّبْحِ إِذَا تَنَفَّسَ إِنَّهُ لَقَوْلُ رَسُولٍ والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك رب فتوضى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى ولا
عائلا فأنا ألم يجدك يتيما فأوى وجدك ضالا فهدى فلا تقهر فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الحمد لله رب lima doon wax yeb de xamna ni ñima doon deglu a cette soir dem lima leen doon wax defena ni tay dinañ ni Moustapha sax ndax ndek li ñu doon wax matut contane nañ lool gis nga temps bi yeguñu ko sax muy dem ma sha Allah xamna ni xawma ñuy def Mohamed ñu and jangat ben 3 minutes hein jang ben 3 minutes bo xamni yeen koy and après nak ñu taggo dinañ leen may nak ngeen taggo tay Mohamed fi ne dinañ may ngeen taggo mais am leen be leen ñu defalat parce que do leen dikuti ni parce que li mom buñu sañon ndaysan Moustapha jangat hein soccio studio bi mom nga ci sama imam nga ni mel ak man ci li waji waxon ne fu mu nek ni nexu ji xalna do xagi da miti de mu ngi nonu ci yalla ko won do xagi da miti de mu ngi nonu ko 3 minutes ni dessaw nañ ko def nuyo manako won do xag wallahi gay kaw gi rek lañuy seen ko sax yalla ñu yalla mu seen ci suu jere jëm imam bakkar ko lay nuyo imam mohammed delu di santat yalla bu baax suñu maya jaglele bama tok fi di meuna begal jam yalla ci alquran kari ma ngi soga xam tuwab limi nan je pleure de bonheur alquran rek la meuna joylo ci bonheur ñeneen ni dañuy wax yeb ay tapal la mu la fait pleurer les gens de bonheur ba paré mu and ak ay hasana muy ay tiyaba bi may ñew ni ñu bari sama message bari dañ ni ma tay bu fi joy gis nga ko han lan mom bu yaq émission bu fa joy ba yaq émission ndaysan xamna tay mom joyu ba alhamdullilah a delu sante at yalla di sante wa ciess yeb mënuma sante te jitaluma ci sama yenen wayjur yo xamne ñoma danaka lu bari suma ko mëne ci ñom la jaar sama papa sama ndjay ak adja ndey ndjay
nga xamni seen kër la nekkon ñoma wutal permis ba ma mëna liggéey tay ba yéré ambulance joxu tek ma seen kër jox ma lepp da lepp alquran mo tax waye niki non non lay duggé kër kaw suma duggé kër kaw nuyna sama papa mi imam bi ak alhaji samba sen yakana kep ku borom xam xam dugg nga de wa dekk bi ma tek ci nuyo bi alhaji gore ndjay mi chef de quartier bi di sama papa xamni soxnam sa yuma wéré jang yi ba toy mom lay dem momay defaral kelak bi sam ak day mbour neysan nuy len ñep nuy sama xarit di may andal ndax jotaay yu melni dafa graw kenn ko faté rek day yakkan da ko xép waye xel nak dafa dafa day fatu surtout nak nga jang alcorane ba sa ba contane li def yep yeen lan ko defal soppé yep ñi message yi mënuma lire ñep kenn ku ne mu ngi wota di sante wallahi yalla xam na ñi bax rek len sopp wallahi di sante nak wazak ba ñepp ki li ka dalé kaw ba ci souf ma ablaye suma ko nuyo nuy chef de quartier bi yakarna tonto du chef de quartier bi dama tourba ak may reer machallah sama soppé bu baax bi nuy ñepp imam yi ñepp yakarna imam sek ñepp bawuma kenn ndax fa aljuma fa lay tok ñum man mi nek xalé nek seen biir way ñu yaatal ma way da nga mat kilifa nuy nak samay goro nak nuy samay goro bu baaxa baax wala mo ousseynou me moma gungete moma gungete dama ni tay sama goro lay jël and ak mom ndax mom dafa bëgg alquran way di musa jital sama goro ki may jital moy serigne aidan nga xamni mo dox sama digënté ak sama soxna niki non nuy papa ale mi nga xamni sama soxna nuy moy sama ndijay soxna ak sama goro yaay jale ak ñepp rek kep ko xamni dal faté na la xamal ni xel bi xel xol bi yaangi ci xel mom moy fatu wa salaamu alaykum wa rahmatullah ziarna wa ci sepp ñu ziar wa senegal yépp den wax nak dune lay xari au senegal bi muy di ran man mako ayé ya ko ayé daw ñoko ayé won tafsir lañ ko fété machallah ren nak mang koy défé sa grande mosquée de thiès ci digelu cheikh makhtar mi suñu kilifa waaw ñu ko fay défé bu soob yalla ci wolé 3ème samedi ci wéru koor bi inshallah bëgg nañ sax ngeen défal ñuko direct inshallah lepp lo xam laaj nako rek bu woyofé bu soob yalla di ñu ko def ok inshallah ko ko wax mohammed ak baba ñu wax soir do momi sama patron inshallah nga xamni bom bu su ñewul duma laal xaliss gis nga ko kon jërëjëf mohammed yow mom xam na ni imam ki kenn bu ko wax ñaarël dé comme ko gorobi lay Nek ko neul baye Mais imam kilifa nga ñett nga wara am baye ma alcorane dafa yaatu waaw jël fa waxine tan bala jël rek sa papa ben soxna la yor sa mam ben soxna la yor nit da ngay top say tank wayjul da ngay bar de am mushkil bu baba ñu xamni jamono dox rek jere jëm mohammed ah content la bigna imam mahdi ni baax ay sa wa jëron technicien yi sa na ba sama ko deg nga touré non touré ku ku deg son bi xamni fortatu ko dako jang mo len janglo ma sha Allah mo len janglo xamna ci dara ma sha Allah ak ki ne ki neymar mo le tok fole ak momo mi nek ci kaw ay sa bismillah ayo tagol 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 rek gis nga dama xamne ne yaw il est beau il est gentil non suma quoi da nga bari titre li waxal ma fa waxal dara nak non dama xamne ne suma tagu wa mohammed nen du tak ñaare xalaatu mu ko xamal koku bayima jël ko ci suuf kon nak mangi am mbecte ak contente bu baakha baax ci ñu ñu doon sétane ndax ci ñël benu émission bi la né du yom Allahu akbar kon mi ngi non yomul dé gaay yi bu ñuy taxaw ci milieu showbiz bi dañuy ñew né ku and ak ñi ñep yu wax wooy mais ñun buñ ñëwé di jang dañu wara wax soppé tay yom mais ci anam bo xamantene da fay téggine waye da fay neex lool xalal kon nak di wax né Mohamed Sène envoyé nañ ma 20000 francs nena me ya mom 10000 bi waye Moustapha yene ce domaine 10000 waye ko to ko def ngour si dafa graw do 500000 lañ ko don mayna sama walu Moustapha est ce que kon vraiment ma waye nañ ma 20000 moy ki ma tuddu legui ci émission bi diko wo ci sponsor bi ni soxna Habibatu mom dugal na 20000 yalla yalla fay ko santal li baax inshallah ko dana la alquran tay inshallah nti sedd nak ki genn son yu neex wa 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 mohammed inshallah mohammed kon vraiment de pare guma ah imam gawal de tax bi di xana de mohammed touré dina waxal waxal wallahi de sa khalis billah khol be sed wallahi ngor si lu bax rek la bëgg lu bax rek lay am wallahi mais directeur yow nopil mohammed sa yoré affaire bi tay resuma la yow way ma ngi am mbecte bu baxa bax mention spéciale domi cheikh maktari ndaysan gis nga nit ku nek wallahi pa magget pa magget nit ku nek ou den mou la gisse la lay awé ñom nak yalla mo dogal ma bëggal leen sama bop ndaysan buñ ñëwé sama kër sama biir neeg bi may fanan fa la leen di duggal waaw fekk na leen fa batay waye ñom nak dañoo bok ci man ndax ki tax ba nga mel ni nga mel wax deug yalla war nga fexé gor gorlu ken bañ leen xébé ci sa jëm ji deug la imam di la gëreem yow Hajj Moustapha ci disponibilité bi chaque dimanche ak samedi ñun ñoy nek ndaysan
ci ëpp nak dimanche ñoy ñoy nek da nga bax mohammed sen nak kenn du ko wax lim doon mom mom fin du mois bu joté da fay génné di joxé ay hadiya man la man xamna né mom bu amé teranga moy sen man mom lu mu yoré joxé ko mu yoré joxé waye nak benen bi moy fi may tejé moy tuduna legui jotayou le xari au senegal dat bi ñu ko joxe fi te kiko joxe jigen la neena ko setal ma dat bi mune dat bi mi ngi tollok le 8 avril samedi moy 3e samedi wéru koor bi ñu ci woon ñep nak dinañ def ki inshallah ci inshallah wa ashabu wa cheikh ahbab al husari ñom timi dañuy amal sen programme le 5 avril inshallah ñu ngi leen ci woon jeureuf cheikh makhtar mohammed dam ko message legui ni ma fatte sa wa famille muy erreur bu reuy wa wax xel moy fat ay ci deug ma ngi sante sama walu wayjur sama yaay suma nuyo tonto modou gey mi taw bi ak tonto moda ñepp dugg na taw bi da jeex waye suma walu papa suma nuyo pa modou ma xan moy moy tawo sa mam ak adiakina yakana ñepp dugg na ak adiakine ak tonto soxna absalay ak worom kërëm yaanu ko ya dafa ci fa ak wa kuñ bi yépp ki nit man nit matul dal ñu comprendre ma rek heureusement sax fi nga joomé ya ko mom alhamdullilah ñom dinañ comprendre ci modou jow momako fatte deet mënuma ba ma ngi sante Macky Sall mom te na me akay nandite kon li lañ leen andi lon di gërëm Mohammed mi nekkon ci ci xarale gi ak ki ne mar ak Momo Ndiaye nek ci kaw di gërëm Mohammed Sen Wadduha di gërëm Imam Cheikh Makhtar di leen wax amono Africa set mu ngi leen di gërëm ndax tay bëggal ngeen nit ñi te yëkëti ngeen émission bi fo xamanteni xamna ni semaine bi di ñëw ñëpp dañ ko dégg di leen jox dig dajje rek ba aljuma bi di ñëw rawati nañ nak ñu ngi gërëm tamit suñu directeur Baye Dam diko balu nak parce que temps bi débordé nañ complètement ñu ngi koy balu bu baaxa baax di balu équipe wa cette soir à cette soir bu len fi joggé nak à cette soir religion di ñëw mom la Sénégal yépp di déglu muy Baye Dam ak équipe am kon ñu leen di jox di dajje rek ba aljuma bi di ñëw inshallah ñu andi leen yenen merveille rek ñu émerveiller assalamu alaykum wa rahmatullah